salaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñu ngi nuyoo di ziar bu baax a baax di am kontaan si dalal suñu mag soxna Fatou tey ñu bëggoon ñu waxtaan rek si jeeg bi nga xamante ni bu meree day yàq matérielu néegam. waaw maa ngi nuyu ñëpp di nuyu képp ku may seetaan li ma laaj dinaa si kontaan pour wax si ndax yaakaar naa ni suñu xale yi léegi yaakaar naa damay naan ay jéegu kañe lañu wala ñu nekk tubaab bu ñuul ndax yaakaar naa ne tubaab rek moo yeyoo mer di yàq waaye du ñun ci nin war a mel ci bun meree tey bu fekkee da nga nekk sa jëkkër li naan bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk léeg-léeg dañuy laalante waaye bu nu laalantee ba pare nañ sóoraale ni bu nu juboo waaye sa jëkkër mer na nga mer yow miy jigéen doo ko defal yaay commencé di yàq ak di jaxase say bagage yàlla bu la yàlla may nag njaboot boobaa say doom di la xool ni ngay doxaleeg seen baay ci biir kër gi bu ko defee loolu lépp la ñuy gis ëllëg ñu def ni loolu mooy continuer wala yow ëllëg boo toogee ñoom doo leen mën a yedd ndax ay xale lan dañuy màgg te xale day capté moo tax kenn ku ne rek war ngaa sóoraale sa bopp ci boo meree ndax matériel bi nga yàq sa matériel la boo ko yàqee yaa koy bëggaat ndax ëllëg da nga bëgg loo ko jëndal doo ko mën a wax ndax kersaa lay jàpp ndax la la jàpp ba nga yàq moo war a boo ëllëgee doo ko mën a waxaat te keneen koo ko nettali tim dina la yedd te lu ba la yedd yow yaay rus wala bu loolu yëpp amul tim boo tëddee ba guddi da nga xalaat ne li nga def du noonu yow yaay mujj yedd sa bopp moo tax nit ku nekk rek war ngaa sóoraale ni boo meree nga ànd ak xel ndax xel da cee baax kon nag kenn ku nekk da nga sóoraale li ngay def. dëgg la donc dagguma la soxna Fatou mais est-ce que su boobaa sax soo jubóoyoo sa jëkkër est-ce que yow doo am kersa. da nga am kersa li tax nga am kersa mooy li nga ñàkk mënul wax ndax boobaa da nga ko bëgg a wax mu tëla moo tax daal mer di yàq daal yaakaar naa ne taamuwuñ ko ci jigéen ju baax ju war a defar ëllëg. dëgg la ndax bu ëllëgee da nga war a sóoraale lu xam ne tey mën nga toog nit ay nit di leen yedd kon mooy tax lépp looy def rek dee ko sóoraale. da ciy am solo. am na solo kon ñu ngi lay sant di gërëm bu baax a baax di ko tënk foofu rek ba beneen yoon incha allah. waaw maa ngi leen di sant di leen gërëm di kontaan ci émission bi di ñaan yàlla yal na nu yàlla defal jàmm yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def. amiin.